ne si moom moo nekk future femme de Fallou Fall loolu nag la daal def si li nga xam ne moo di ci pàcc TikTok am soxna si ñu ngi leen di baax. maa ngi leen di fay Ndeye maa ngi leen di fay bu baax a baax. future femme Fall waaw. tey ban yëg-yëg nga am bi nga xam ne si tey dégg nga li nga xam ne moo di verdict bi j'espère que yaa ngi woon ci biir salle bi. waaw maa ngi woon ci biir salle bi kontaan rek di wax alhamdulilah ndax combat bi ñu porté dala porté 5 ans 6 mois moo aboutir tey jii nii donc alhamdulilah. tey bi nga xam ne Fallou wax na verdict bi génn ban réaction nga njëkk a gis ci moom. bon man moom je savais déjà que ni moom xamoon na ni que tey day génn parce que semaine passée demoon naa camp pénal dem seetu ko te liñ mujjee waxante def ni ma dama soxla woon t-shirt sax ngeen defaral ma t-shirt pour su ma génnee ba ma koy tooñ noonu naan ko di ngay génn mu naan waaw. donc moom xamoon na ne que tey kaay moom dafay génn ndax bee passé juge bi demandé woon na procureur demandé woon na acquittement donc tey dañoo ñëw juste pour jël si confirmation. demoon nga seeti ko yaa ngi doon dem di ko seeti ko. waaw demoon naa camp pénal seeti ko. donc relation bi future femme de Fallou bi loolu dëgg la n'est-ce pas. non à la base nag dama ko doon def bi ma koy def sax maa ngi woon Saint-Louis